بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñak a gëm yërmaande yowmal qiyaama. إذا الشمس كورت bis bi nga xamee ne jant bi daañ ko lem. وإذا النجوم انكدرت biddiw yi tamit nekk loo xam ne lu ñu fay la ñuy doon. وإذا الجبال سيرت montagne yépp ñu doxloo leen te mooy fekk nekk nañ poussière. وإذا العشار عطلت jilim yi nga xam ne ñoo tolloon ci war a ëmboon fukki weer ba war a jur ñu sàgge na leen bàyyi leen. وإذا الوحوش حشرت bis bi nga xamee ne mboolem njaa àll yi daañ leen dajale. وإذا البحار سجرت bis bi nga xamee ne nii géej yépp daañu leen taal. وإذا النفوس زوجت bis bi nga xamee ne bakkan yépp daañu leen lënkale ña baax ànd ña bon ànd. وإذا الموءودة سئلت bis bi nga xamee ne nii xale yu jànq yañu suuloon daañu leen laaj ay laaj. بأي ذنب قتلت laaj mooy ana ci ban bakkaar lañ defoon ba ñu rey leen. وإذا الصحف نشرت bis bi nga xamee ne nii këyitu jëf yi dees na ko firi ubbi ko tasaare ko. وإذا السماء كشطت bis bi nga xamee ne asamaan daañ ko ñori. وإذا الجحيم سعرت bis ba nga xamee ne nii sawara dees na ko taal. وإذا الجنة أزلفت bis bi nga xamee ne nii àjjana dees na ko jegeel. علمت نفس ما أحضرت keroog la doomu aadama di xam lan la teewal ci bisu penc. فلا أقسم بالخنس déedéet maa ngi waat ca la nga xam ne day làqu. الجوار الكنس la nga xam ne moom mooy daw di nëbbu te mooy biddiw ya. والليل إذا عسعس mi ngi giñ ci guddi jamono bi muy dem di wane gannaaw. والصبح إذا تنفس muy giñ ci suba jamono ba nga xam ne ma ngay jublu si di ñëw. إنه لقول رسول كريم wax jii day waxu yonent bu tedd la te mooy Jibril. ذي قوة عند ذي العرش مكين ki nga xam ne borom kattan la ca borom arsh muy yàlla. Jibril moomu ko fa am place la. مطاع ثم أمين ku ñuy topp ay ndigalam la te it ku yàlla wóolu la ci ay mbindaafonam. وما صاحبكم بمجنون amma seen waa ji day te mooy Muhammad alayhi salaam yéen waa Makka xam ngeen ne du ab dof. ولقد رآه بالأفق المبين te moom day gisoon na Jibril ca gox ya ci gisin boo xam ne gisin bu leer la. وما هو على الغيب بضنين te moom day nekkul koo xam ne kumpa gi ko yàlla jox nekk na ku koy nëbb. وما هو بقول شيطان رجيم lii muy waxit nekkul waxi seytaane boo xam ne dañ koo rëbb dàq ko. فأين تذهبون ama yéen yéeféer yi ana fan ngeen jëm. إن هو إلا ذكر للعالمين lii day nekkul lu dul ak fàttali ñeel mbindaafon yi. لمن شاء منكم أن يستقيم ngir ku mu soob ci yéen mu mën a jub tege ci yoon wu jub wa. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين
waaye du leen soob mukk lu dul ne dafa soob yàlla mi nga xam ne mooy boroomu mboole mi mbindaa fan yi